Bienvenue, vous nous écoutez sur le www.radioalfayda.net. Alfayda, c'est la référence. mbokk yi ñoo ngi leen di nuyu yéen ñi safoo di ànd ak Alfayda FM kaddu gi di bàyyeekoo ci dëkk bu sell bi di Medina Baye ñu ngi leen di wax ne dal leen ak jàmm ñu jukkil leen li gën a fës ci bopp xibaar yi mbirum nag famille Cissé ca Kanda Amady Diakho nag te ay Samba Boy songoon leen cor ay jaase ba ki nga xam ne moo di Mohamed Cissé ñu ko doon woowee américain nag faatu woon ca askan woo fa dëkkee woon nag doon ko joytu ak ñàkkum kaaraange gi nga xamante ne mu ngi nekkoon ci diwaan bu Kaolack la jëm nag ca wàllum atte ñañ ca jotoon a jàpp daañ ca dégg Ndeye Fatou Cissé ñaareelu set setal national bi nag amal nañu ko ci diwaan bu Kaolack kilifa yi nag ku nekk nag amal ko ci bërëb bi nga xamante ne fa nga yaakaare ne set setal war na caa am te itamit nag gën a mën a dëggal li njiitum réew mi woote daañ ca dégg ci biir xibaar yi Serigne Mboup moo di maire bu Kaolack nag amaloon doxantu nemmeeku nag ca marché central bu Kaolack ak itamit nag fa ñu yóbbu marchand tablier yi ca wetu cœur de ville kaddu yamu fa yëkkati bokk nag ci yeesalaat nag yenn ci ay bërëb yi nga xamante ñu ngi faytee ci Kaolack di ay chantier yoo xamante ne dañoo daal di tagga témbee kàddoom daañu ko dégg ci biir xibaar yi buñ ca noppee daañu ca toftal xibaaru biti réew ak Alioune Badara Diop tàggat yaram ak Serigne Moussa Kane ndar keppale ko li ci yéenekaay yeeg Seydina Omar Cissé mbokk yile bokk ci li fi nar a ruusee ci ay xibaar ngeen taaxee du tuuti ma dugg ak yéen ci yaatal week faram fàccee bi gannaaw bàkk bi lay doon. xibaar yi ak Mariama Ba. bàkk ba jib naa ba noppi Alfayda FM kaddu gi di bàyyeekoo ci dëkk bu sell bi di Medina Baye juróom-ñeent fukk yu toftal la benn ngeen koy teewloo ci diwaan bu Kaolack nangaan Sénégal ak li ko wër tey nag di altine juróom-ñetti fan ci weerum juillet atum 2024 njàppalu code sec Keneme la ñu séen ci machine bi na ma ko junjee woon ca bopp ba noonu lay duggee ci yàttal wi ak faram fàcce bi ñàkkum kaaraange nag ci Kaolack ku ko wax rek sa xel day daal di dem la xewoon nag ca Kanda Amady Diakho guddik talaata ñaar fukki fan ak benn ci weerum janvier atum 2024 ba ñu daal di songee nag famille Cissé bile daal di cor nag ay jaase ba ki nga xam ne moo di Mohamed Cissé ñu ngi ko doon woowee nag américain ak moom ak ki nga xam ne moo di waajuram bu góor gannaaw nag bi nga xam ne moo di Mohamed moomu la sala daal di ñàkkee bakkanam foofulee ci hôpital régional bu Kaolack li nga xam ne nag moo daal di tukkee ca nag ñi nga xam ne jàppoon nañ leen ak dossier ba fu mu daal di toll ñu teewlu ca Ndeye Fatou Cissé. attaque bu fi am dafa nekk loo xamante ni moo lëmbee Sine Saloum moo lëmbee Sénégal mu nekk lan insécurité bi lu ko waral 4-4 la boo xam ne ay juróom benn nit ñoo ñëw fii si Kaolack nangaan ñëw si Kanda Amady Diakho ñëw nag rey fi africain nee nañ américain la mais waaye africain la parce que dafa ñëwoon di jaamu yàlla mook baayam. guddik talaata ñaar fukki fan ak benn jàpp àllarba ñaar fukki fan ak ñaar ñu ngi ci weeru janvier atum 2020 Mohamed Cissé ñu ko doon dàkkantalee américain mujjee faatu ci hôpital régional bu Kaolack gaañu yu métti yi mu jëlee ci ak cong gu ay defkatu ñaawteef doon amal guddi googee ci seen kër mayuñu ko benn chance de survie ca Kanda Amady Diakho boori ko woon soriwul dara Medina Baye seeni dëkkandoo hésité wuñu woon ca saasa ngir janook àdduna fësal seenub naqar ñaawlu mbir yi nga xam ne bokk nañu ne ci liy dooleel insécurité ci ay quartier yu si mel ne seen bos. tey li tax ñu daje dafa am mbir mu yéeme mu ñaaw moo xam ne moom moo am ci koñ bi ay defkatu ñaawteef ñëw ci kër suñ dëkkandoor agressé ko nangu alalam gor ko gor yu métti ba doomam ñàkk ci bakkanam te loolu li ëpp ci li ko waral mooy ñàkkum làmp poto làmp yi nekk fii kenn taalut ko parce que nit suñu waxoo guddi koñ bi lëndëm tërus di nga bugg a jóg pour wàllu mais du wóor parce que xamoo ñaawteef fan la làqatu di la xaar te ku nekk xam na band yi ni ñuy doxalee dañuy escorter kër gi bu fii leeroon nag koñ bi yëpp fàqandoor mais yaakaar naa ne même buñ naroon a xeex ak ñu nit danañ arrière daw waaw fii wax dëgg yàlla quartier su màggee nii boo xoolee diggante Kanda Amady Diakho Kanda Fodé Bayo 1 Kanda Fodé Bayo 2 li fi nekk ci doom aadama ay la yéen war nañoo dimbale ñu samp fi benn brigade de gendarmerie ndax poste bi fa nekk ci kawoon daf ñu sori. ñun nag Sénégal xam nga mooy suñu problème ñun rawatina Sine Saloum Kaolack di ngi bàyyi ba problème am ñu soog a jug. gannaaw attaque bi nga xam ne kon ay way defkatu ñaawteef amal nañu ko ci këru famille Cissé ca Kanda Amady Diakho gaañ bundu xataal teg ci kaw borom kër ga ak doomam fitna ba kii di Mohamed jaaree fa ñàkk bakkanam enquête bi nga xam ne police ak gendarmerie seqoon nañu ko juróon nag arrestation wu ñaar ñoo xam ne dañu leen a jàpp ngir ne kon ay njort dafa ne ci ne ñoom ñooñee dañoo bokkoon ci gang gi nga xam ne ñoo amaloon attaque foofee ca Kanda Amady Diakho guddi ka mardi ñaar fukki fan ak benn jàpp mercredi ñaar fukki fan ak ñaar ci weeru janvier atum 2020 dossier bi nga xam ne nag ñi ngi ko tegoon ci loxo juge d'instruction ba ay information
di wane ne bouclé nañu ko te ñaari suspect yi nga xam ne ñoom la ñu ca tegoon loxo la ñu leen di toppee kon ni ak tuuma dana leen yóbbu ca kanamu chambre criminelle bu TGI bu Kaolack seenu àtte nag ngir càmbar seenu mbir ñu di ko njort ci lu yàggul dara. gannaaw bu ñu bàyyeekoo ci xibaar boobu rek ñu daal di dem ca beneen xibaar gannaaw nag ba mairie bu Kaolack nag teggee woon marchand table yi nag ca marché central bu Kaolack yóbbu leen nag ca wetu cœur de ville ki nga xam ne nag moo di maire bu Kaolack di Serigne Mboup doxantu nag bi mu doon amal ci diwaan bi demoon seeti ji nag marchand table yi yooyu lee ci seenu bërëb yëkkati fa ay kaddu dig leen nag soqali ci bërëb bu yees boobu lee nga xamante ne daal dinañ leen fa toxal ñu teewlu ci Cheikh Tidiane Diagne. mbégte moomu la ko ñenn ci commerçant tablier yi daal di teeroo fi nga xamante ne moom moo di ci site de recasement bi nekk ci witu cœur de ville bu Kaolack Serigne Mboup ñëwoon ci barab bi ngir seet si tolluwaay li waaye tamit xool nan la ñu toogee délégué bi nag moo ko dalal ci teewaayu ñi nga xamante ne ñoom ñoo fi nekk. fi ñu jox gëm nañ na baax na kon li ci des rek mooy ñun ñu fi indi ñu am ngëm-ngëm xam ne buñ la joxee dara ki la ko jox du mooy ñëw téye sa loxo ne la liggéeyal. li ñu war mooy ñun ñëpp dañuy sacrifié wu ñëw ci marché bi toog te du sacrifice ndax bu ñu ñëwee clients yi dinañ ñëw sa acte bii nga def mën na la jural lu bëree bëri ndax njaboot dafa war a yëg ne way juram njaboote na ko. ginnaaw bi mu leen dégloo moom maire bu Kaolack nag Serigne Mboup daal di dalal xelu ñi nga xamante ne ñoom ñoo di commerçant tablier yi fekk baax file ci wàll jël site bi dëppale kook jamono ba mu méngoo ko bëgg-bëgg ñi nga xamante ne ñoom ñoo di liggéeykat yi. di leen assuré ne fii danañ ko defar ci lu gaaw a gaaw danañ ko dale danañ ko wutali toilette danañ ko délimité defar ko ba nga xam ne nii bu ngeen wàccoon tëju leen seen bagage tamit bu ngeen ñëwee da ngeen ko fi fekkaat comme ni nga xam ne nii moom la foire bi mel képp ku leen di wax fii baaxul yéen la bañ fii ci kanam balaa mat at nit dana ñëw bëgg la fay million ne la jox ma ko te ci jot. maire bu Kaolack gonte woon ab tournée ci ay bés bala ñu génn dem na tamit fi nga xamante ne moom moo di ca Koundam foofee ay liggéey yoo xamante ne Promoville moo ko fi def jaarale ko ci bokk moomeel bi la ñu fi daal di nemmeeku. Koundam rek moo am 58 millions ci site de recasement bi budget 30 millions lañ fay def incha allah bokku ñaar yooyu yëpp benn bokku ci. tournée bi mu ngi ko jeexalee fi nga xamante ne moom moo di marché central bu diwaanu Kaolack commerçant yi nga xamante ne ñoo ca gënoon a fës doon xeex wi di waa collectif ànd taxawu marché central ñoo ko fi dalal dal di kontaan lool ci poñ yi nga xamante ne maire bi jot na ko fee def ba tax na délégué principal bi dal di yëkkati kaddu yi lee. ñun tax ñu leen gërëm mooy quel que soit ñun am nañ benn esprit de compréhension bu ñu am moo tax bu marché bi amee benn problème léegi su ma ooyee jàkk très sérieusement da ciy taxaw. bi mu jógee foofee nag dem na ca centre commercial Cheikh Al Islam dal di yéeg fi nga xamante ne moom moo di ca cappaandaw ga maanaam ca kaw a kaw xool tolluwaayu bâtiment bi ak jafe-jafe yi nga xamante ne ñoo am foofee lii lépp nag nee na dina ci indi ay saafara moom nday gu réew bokk moomeel bu diwaan bi. Serigne Mboup sax nag wëyal doxantoom boobule ba ca marché central bu Kaolack fekk ji fi nag kuréel bi nga xam ne moo di collectif ànd taxawu marché central Lamine Ndaw mi nga xam ne nag moo di délégué marché central nag yëkkati na fa ay kaddu ci micro Cheikh Tidiane Diagne. ñun mën naa ne genre syndicalisme la ñun dañuy revendiquer moo tax kilifa gu fi mos a ñëw rek di nga fantasiro ak ñun bu amul toute compréhension rek da nga yaakaar ñun say ennemi lañ say noonu lañ non gis nga waa marché bi mën nañu ma témoin ndax si digg marché lay wax suñu madame la maire bi dem Mariama Sarr daal nañuy wax ne yéen du mu leen uyu ndax Serigne bu mu nekk seen ginnaaw yàgg nañuy wax loolu kon bu monsieur le maire ñëwaatee ne ay politiciens yu nekk seen ginnaaw damay xam ne kon ñun ba léegi ñu ngi si li ñu war a nekk ci lan lañu war a nekk mooy porter baatu marché bi di waxal marché bi la marché bi bëgg quel que soit neex na autorité bi quel que soit naqadi na autorité bi mais dañ koy wax kon xeex bi neexul xam nga lu neex mooy maire dégguñu ak nopp boo xamante ni xam ne ne ñun lii ñuy wax dëgg la suñu njëriñ la de mais après njëriñam lay doon ndax ci bilan lay dugg ki daan la lii mooy problème bi ñun proposition yi lañ la proposé mais ñun xanaa bu fekkee sax dañuy politique maanaam dañ laa bëgg a xeex mais bu ñëpp joxee problème jox la proposition xanaa boo ko résoudre xanaa ko ñun bu fekkee mënoon nañu leen wax dootuñu waxati lu waaye di wax bañ kii loolu sa canal ngay wax bañ defal la sécurité ci marché bi ngay wax bañ dindi la encombrement bi mais looy waxati dara mais tant que loolu mu ngi fa yow da ngay mujj obligé di wax ki lay déglu nag bu deful attention rek danaan noo kii y a quelqu'un derrière non pourtant kenn newul suñu ma ndax xam nga léegi justification bu leer
may def pour wane ne génn suñu ginnaaw ñun ñu nekk ci marché bi yëpp amuñ coloration politique ñii Pastef lañ bokk man je suis de Benno Bokk Yaakaar am ñoo xamante ni ànd nawle lañ bokk am ñoo xam ne ñu ngi ci yeneen kuréel mais ñun ñooñu ñëpp nekk lañ mën a tourner boole suñu bopp di xeex benn maire te am na ñoo xamante ni dañoo bokk ci bilan wu maire parce que ñoo fal maire am ngeen kon donc ñun duñ ay ennemis duñ ay noon kon monsieur le maire waa marché bi duñ ci ay noon mais ñu xam ne liñ bëgg mooy lu baax tant que ñoo ngi am lu baax rek ñun amatuñ lu ñu wax mbala bu ñu waxee rek dañuy wax pour gërëm mais duñu wax pour revendiquer mbaa ñuy wax pour xarab kon wax yëpp bu ko jàppee xarab bu ko jàppee dara jàppal ne ay doléance la ñuy génne la te buñ amoon satisfaction dootuñu wax kon ginnaaw loolu ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm ci turu marché central bu Kaolack yaag mbooloo mi nga ànd ak yëpp ñu ngi kontaan bu baax a baax a baax. doxantoom boobulee sax nag moom maire bu Kaolack di Serigne Mboup mu nga cay xamle nag taxawaay bi nga xam ne dina ko am ci jàppale marché central bu Kaolack ak yeggali nag yenn ci chantier yu am solo yi nga xam ne ñu ngi faytee fii ci diwaan bu Kaolack kaddu Serigne Mboup ci waxukaayu Cheikh Tidiane Diagne. buñ naan marché mooy nit ñi mën a circuler oto yi mën a dem loolooy tax ñu naan marché waaye marché bu dee ba nga xam ne ni mbedd mi ñuy taxaw dañ fay taxaw di jaay kii jaay sax du jarle bon léegi nag fii moom ñàkk pexe rek la woon waaye ak ñàkk déggoo mais waxtaan nañ ba juboo ba ambulant yi wutal nañ leen fu ñu dem nangu nañ faa dem incha allah li des nag mooy maire bi investir fa ba nga xam ne nii tax ñu jóge fa defal leen ko dalal leen ko defal leen ko ay toilettes ak yëpp te loolu incha allah délai bi ma joxe mooy délai maximum 3 mois danañ ko defar tey daal visite bu am solo ndax délégué marché yi yëpp muy délégué principal yi maire yi teg ak délégué sectoriel yi ak association yi ak waa centre commercial bi yëpp accueillir nañ ma et li des rek mooy ñoom ñu ànd waaye ay nit bu ñu ànd dañ leen di ànde ñun lañ teg ci dëkk bi buñ nee dëkk bi ne la maire ne la premier magistrat yaay jar léeg-léeg bu jafe-jafe amee nga réglé ñun yaakaar naa danañ gën a évoluer ba nga xam ne nii l'exemple de régler les problèmes des marchés tabliers et ambulants suñuy jël premier exemple ci Sénégal danañ ko jël si fii ci Kaolack waaw xam nga Kaolack dañu nekk ci travaux yu bari incha allah Kaolack ñun très bientôt suñ place Koundam bi mooy place bi dàq ci Sénégal maa leen ko wax xanaa corniche ndax gis naa ñu defal 18 milliards waaye ñun amuñ milliards ñun Promoville am na lu mu defal mais am nañ beneen budget bu mat 58 millions danañ ko defar encadré ñooñu ba mu gën a rafet terrain football yi danañ ko àggale et en même temps gis ngoon depuis daaw problème yi amoon ci marché poisson imaginez marché boo xam ne nii biñ ko jëlee dañoo fekk ñuy xeexoo ak xuloo seen recette li ñu amoon ci xaalis ci seen caisse 263 000 francs la mënu woon a fay sax employé 6 mois d'arriéré de salaire mais biñ leen organisé bañ ànd tey ñi ngi am fonds disponible de 59 millions kon tey marché bi mën na lu ëpp loolu junni woon yeneen marché yi mën na ko je pense que ñàkk waxtaan rek la te incha allah ñun danañ ko def ñu bañ a yàkkamte rek ndax mairie amul yenn moyens yi mais bu fekkee nit ñi dégloo nañ état bi jàppale ñu incha allah Kaolack danañ ko def ñun ni ñu waxante woon ñun ba ñuy campagne dañ ne dañu bëgg faire de Kaolack en 2030 une ville émergente dotée d'une bonne qualité de vie on n'est pas en 2030 on est à 2024 il nous reste 6 ans donc je pense que nit ñi bañ a yàkkamte ndànk-ndànk dana ñëw. yéen a ngi déglu xibaar yi ci Alfayda FM 90.1. juróom-ñeent fukk yu toftal benn ci diwaan bu Kaolack nangaan xarala yi si tax ngeen koy teewloo ca biti réew bëccëgu set setal nag la ñu doon amal ci bésu set setal national bi nag fële ca marché central poisson bu Kaolack nag ngir setal bërëbu jaayeekaay yu jën boobule ki nga xam ne nag moo di Sophie Diak nag mi nga xam ne moo di responsable marché poisson bu Kaolack àdduna nag ci solob set setal boobule ci micro Alim Badara Diop. waaw bëccëg bi dañ ci am contentement parce que bu dee personnel bi participer na tamit seen wareef la équipe technique bi bu participer seen wareef la mais gis nañ ne képp koo xam ne yaa ngi utiliser marché bi nga yor camion wala nga bokk ci Omapok tey taxaw nga yor sa balai wala yor sa fourchette wala yor sa leneen di dimbale marché bi ci niñ koy set setalee donc loolu mu nekk contentement bu rëy si ñun. waaw jafe-jafe bu njëkk nag bi nga xam ne biñ ñëwee ba léegi ñu ngi ko fi fekk mooy jafe-jafe wu facture électricité yi donc marché xam nañ ne mu nekk bii mu nekk bu Dakar mu nekk beneen loolu problème boo xam ne la diis na ci administration boo xam ne jotul subvention donc day dox ak li nga xam ne moom lay liggéeyee donc ñuy ñaan état bi jot nañu rencontrer ministre bi wax nañu ci ak moom donc ñu leen di ñaan tamit ñu jàppale ñu ci lépp luy prise en charge sécurité électricité bi pour que lépp loo xam ne mébét nañ ko pour def ko ci marché bi mu yokk machine à glace yi wala defaraat ay bërëb boo xam ne dañ fay raxasee oto wala yokk ñi nga xam ne ñooy indi koom-koom ci biir marché bi lépp luy laaj électricité rek projet buñ ci am ñu mën a am accompagnement état bi pour mën ko mettre en place loolu mooy préoccupation bu gën a rëy deuxième préoccupation mooy xataay bi gis nañ ne léegi depuis déguerpissement am ci
ci xayga ñëpp ñu doon jaay ci xayga daw si nañ dellu si waat ci biir marché bi fi nga xam ne fi lañ leen defaloon pour ñu jaayee fi donc ñu gis ne niñ nekkee ci biir xat na Kaolack mi ngi am marché bi depuis 2003 jot na nag actuellement ñu mën a étendre marché bi boo xam ne ñëpp ñu bëgg a jaay dinañ mën a jaay ci biir marché bi te dinañ mën a respecter normes yi nga xam ne moom la service des pêches di ñu contrôler pour que jaayum jën bi ci biir marché bi mu mën a jaar yoon parce que ku wax marché wax jaay loo xam ne dañ koy lekk te lu ñuy lekk tamit fu ñu koy jaay warut xat ba set bi du baax wala warut promiscuité bi bu warut bëri ba nga xam ne nettoiement bi dootul jaar yoon donc boobu tamit ñu nekk deuxième demande boo xam ne ñu ngi koy def ci état bi mu jàppale ñu mën a étendre espace bi nga xam ne marché poisson am na ko pour ñi nga xam ne ñoom ñëpp ñoo yëngatu ci biir jaayum jën ak jënd ñu mën a nexat ci biir marché bi ñoom ñëpp loolu moom bokk na ci problème bi nga xam ne effort yu ñuy def yëpp que mu nekk nettoiement tay bi que mu nekk nettoiement bi nga xam ne comité de gestion bi Serigne Mboup jiite moo ko teg comme plan pour ñuy nettoyer régulièrement marché bi heure bu ñu ko nettoyer dañuy gis ne dinañ am beneen problème buy ñëw mooy ay ndox yoo xam ne dañuy gis muy wal tey jógee ci ay caniveau yu ONAS donc loolu tamit ñu ngi ciy interpeller état bi mu jàppale ñu même s'il faut ñoom ñu renforcer ONAS ñoom ñu mën a jël toutes leurs dispositions pour que ñun bu ñu nettoyer ñoom ñu mën ci jàpp tamit seen liggéey mooy ñu def de telle sorte que seen caniveau yooyu bu mu walati di jaar fi nga xam ne nit ñi fa la ñuy teg seen jaay pour Pape Ibrahima Diaw nag moom mooy président union nationale des mareyeurs nag yëkkati na ay kàddoom ci solo nag bi set setal boobule am ndax nag marché poisson bu Kaolack nag doon na bërëb boo xam ne ña fay daal di xëyee daal takku nañu lool kàddoom ci waxukaayu Alioune Badara Diop. ñu ngi kontaan vraiment ci initiative bi nga xam ne état bi jël na ko mu nekk deuxième journée de nettoyage nga xam ne chaque samedi bi nga xam ne moo jëkk ci weer bi dañ koy def aussi ak ki nga xam ne mooy suñu inspecteur régional ak départemental ak agent yi nga xam ne ñoo fi nekk yëpp ak toutes les mareyeurs yi nga xam ne aussi ak direction bi nga xam ne mooy direction générale marché central au poisson de Kaolack te ku ñuy wax Sophie Diak jiite ko ak toutes les personnels ñëpp ñu ngi leen ci remercier vraiment initiative di ci kontaan te xam ne initiative bu rafet jël nañ ay matukaay parce que fii marché central au poisson de Kaolack chaque jour parce que dañ ñu ciy fekk ndax marché bi dafa nekk marché boo xam ne boo xoolee presque 25 personnes ñu ngi fiy liggéey ci nettoiement te chaque jour 11h la ñuy commencé 16h la ñuy wàcc chaque jour nag duñ tëb benn jour boo xam ne marché bi nettoyé wuñ ko moo tax boo gisee marché bi ñu ñëw laal ko rek mu set nii kon xam nga ne marché bu ñu daan nettoyé la mais bu fekkoon marché bi kenn toppatoo ko kon bu ñëwee danañ fi yàgg wala ñu sonn fi te duñ am lii kon donc dafa mel ni dañ ci nekkoon kon ñoom ñu ñëw jàppale ñu si kon donc ñu ne du tee fi ñu nekkoon ba léegi continuer suivi bi dañ koy def dañuy interpeller directement le préfet parce que préfet moom moo yore loolu liñ fi gis daf ñu naqari ci suñu xol parce que bés mu ne gis nañ ne tuyau ONAS yi day xelli ba dugg ci biir marché bi te teewul ñi nga xam ne ñooy marchand ambulant yi li ñuy jaay lujum li nga xam ne moom la doomu aadama yi lekk dañ koy jël di ko lal ci kaw ndox mi muy lu ñu naqari loolu def nañ ci conférence de presse lu ne def nañ ko mais teewul ba léegi affaire bi saafarawul dañu bëgg nag autorités yi jël seeni matukaay ci ñaar benn bi mooy ñu xam ne fii marché national la parce que marché bi Gambie dañ fiy ñëw Guinée Bissau dañ fiy ñëw boo xoolee ni oto Mali yi ñu ngi nekk ci gannaaw ak oto Gambie yor li nga xam ne mooy fruit marché yi nekkul na jën rek lañ fiy liggéey biir marché bi la ñuy liggéey jën mais en dehors de marché fruit mi ngi fi li nga xam ne mooy légume mi ngi fi kon dañu war a fexe ba marché bi nekk aux normes ba nga xam ne képp ku fi ñëw muy gan doo rus mais am na foo xam ne bu fi gan ji accès dañuy rus parce que liñ fiy gis du leen jaral ju fiy jënd dara di ko lekk te loolu nga xam ne gan yi noonu la ñuy def ñun population sénégalaise bi loolu lañ bëgg parce que dañoo bëgg lu set dañoo bëgg lu sell kon nañ fexe ba marché bi ñu taxawu ko organiser ko ñi nga xam ne nekkuñ ci yoon ñu teggi leen ci yoon parce que yoon wi da ngay am sa jën war a dem glacé doo am foo jaar pour nga génn ak sa produit oto dafay yeb mango wala mu yeb orange produit périssable war a dugg si ci biir dana fi taxaw 3 heures de temps yoo xam ne du fi mën a dugg kon loolu lu ñu war a régler la parce que ku ne xam ne ne marché poisson bu ànd ak syndicat encombrement bi dafay bari kon il fallait que ñu jéem a jàppale askan wi ñu fexe ju régler loolu. lu jëm nag ci wàllum ñaareelu set setal national bi nag fii itam nag ci diwaan bu Kaolack amal nañu ko am nag yenn ci bërëb yoo xamante ne moom nañu tànn ngir def set setal boobule lu ci mel ne nag marché central bu Kaolack ak fi nga xam ne moo di ca garage Nioro Ousmane Kane mi nga xam ne nag moo di gouverneur bu Kaolack la ñu ciy teewlu ci micro Cheikh Tidiane Diagne. marché central lañ démarré garage Nioro muy nekk ñaari bërëb yoo xamante ni dañ leen tànn de manière symbolique pour lancer officiellement opération set setal bi ñu tànn leen day yomb justifier maanaam dafa nekk bërëb yoo xamante ni nit ñi dañ fay daje bés bu nekk te nit ñi fu ñuy daje di fa def activité day am ay lu ñu tuddee ay déchets saletés donc ce qui fait que day nekk milieu yoo xamante ni dafa war di set chaque fois au delà nettoiement bi ñu def tey message bu ñu bëggoon passé ñu koy fréquenter mooy di leen wax ni dafa war a set chaque fois donc ñu siy bàyyi xel et suñ dégloo discours président gare routière bi Pape Ndour li mu wax je pense que message bi jàll na ñoom comprendre nañ effectivement dafa mel ni sax
dañ leen si fekkoon donc loolu ñoo ngi leen si félicité di leen si encouragé bu baax a baax journée bi nag loolu looy solo bi mais au delà de ñaari sët yi ñu jël nii muy marché central bi ak gare routière maa ngi koy wax sànq ne soo demee si quartier yu bëri nit ñi tamit ñoo ngi setal seen gox yi pour wane ni rek mbir mi moom suñu mbiru bopp la président moom day lancé day woote day joxe yoon bi tracé mais li si des ñun la population bi parce que ñun ñooy dund si cadre bi ñun ñoo si évoluer donc ñun ñoo war a fexe ba cadre bi set su dul dara ndax suñu wér-gu-yaram ni ñu ko defee Kaolack tamit noonu lañ ko defee Nioro noonu lañ ko defee Guinguinéo foofu également préfet yi ak seen équipe avec l'appui des structures comme la Sonaged le cadre de vie sont en train de dérouler les mêmes opérations de nettoyage au niveau de leurs communes respectives au niveau des luuma et des marchés. Je voudrais également remercier monsieur Fallou Kébé. Fallou Kébé moomulee sax nag moo di président ASC Saloum mu wéyal nag la mu doon def la mu defoon nag ci set setal bu njëkk ba dolli na ko nag ci ñaareelu set setal bi ci nag ay pôlu mbalit brouette bale ak ay râteau daal di koy jébbal nag bërëb yi nga xamante ne bii ay mbooloo dañ fay faral di fa daje lu ci mel ni nag garage Nioro bu féete fii ci diwaan bu Kaolack kaddu Fallou Kébé ci waxukaayu Cheikh Tidiane Diagne. dama ko ñëw comme doon wuy appel wu président de la République wuy tamit si sama xarit Pam Ndour parce que fukki at ñoo ngi nekk ci action yu mel nii li muy def ma xam ne nag jàmbaar la ci ak gare routière bi bëgg nañ dimbale moo tax ma ñëw indi sama appui ànd koog moom pour que localité bi mu jiitee yàlla def ci sutura et puis ñu mën a nekk ci hygiène de vie bu baax donc loolu moom ma gën a motiver ma ñëw ci kii parce que gis naa courage am ci gérer li ñu ko dénk te ma ne ci yooyu laa gëm moo tax ma fekk si ko si quoi. ñaata bag à ordures. bag yi ñu toll ñu koy xayma ci fanweeri bag 360 litres muy juróom-benn fukk ak ñeent ci ay bag en litre donc ak 20 brouettes ay 50 balais 50 râteaux ak balais nylon de d'autres sortes donc loolu mooy xayma boo xam ne et puis dañ leen ko jébbal après bàyyee leen ko ñoom ñu continuer chemin bi continuer di def seen i action même bu ñu Sonaged bu fi nekkul même bu gouvernement bi ñëwut ñoom ñu continuer def seen i action pour permettre leen ñu am au moins de matériel pour gérer. mais yaa ngi dem chaque jour ci mbooloo fi ñu tegee lii defar nga ko marché tey garage Nioro lu tax nga ciblé barab yi. waaw mooy barab yoo xam ne dafay dajale mbooloo parce que ñii dañuy ñëw di génn barab la boo xam ne centre la daal ñu dëkk Ziguinchor Gambie Conakry dañ fiy jaar te bu ñu fi jaaree feebar yi dafa bëri dañuy wàllante ci biir te espace public yu mel nii rek si nga mën a defee kar feebar yi ba tax duñ mën a accès si population bi donc raison pour laquelle mooy choisir les espaces yu mag yi pour que ñu mën a kar affaire yi doog a wàcc rek sur le terrain dans les quartiers yi nga xam ne dañu am ay personnes yu bënd moo tax en réalité fii la ñu mën a carré maladie yi kar salte bi moo tax mu jiite ci marché ak Pape Babacar Ndour nag moom mooy président garage Nioro àdduna nag ci li Fallou Kébé def ci nag indil leen ay jumtuwaay yoo xamante ne bii dinañ ko mën a daal jëfandikoo ngir mën a setal nag garage boobulee ndax garage bi soxla na ko kàddoom ci waxukaayu Cheikh Tidiane Diagne. gërëm sant rek gouverneur bi fi ñëw ak préfet ak équipe bi ñu àndal yëpp ànd ak Fallou Kébé mu ñëw ci journée bi nga xam ne moom la ñu nekk di def nii muy bale gare routière Nioro bi ma jiite ko ñu kontaan ci di wax ne Fallou Kébé indil nañu ñaar fukki brouette indil ñu bac à ordures yi fanweeri pelle fanweeri râteau fanweeri bale xëy na bii lañ médiatiser mais yàgg na dimbali gare routière Nioro te daan ko bale même bi mu nekkee avant fi ñu jógee ñëw fii doon na ko bale fii ñu nekk it ñëw na fi bale ko ñu di ko ñaanal yal na ko yàlla gën a mën loo waaye matériel bi mu joxe ñun pare nañu pour góorgóorlu ci entretenir ko d'abord ba mu bañ a doon luy égaré wu mbaamu luy yàqu waaye ñu góorgóorlu ci pour li tax moo indi ko fi du pour tëj ko ci bureau dañuy pare pour lii mu def am suivi mooy ñun ñuy génn di bale comme ni ñu ko doon defee waaye gën caa góorgóorlu parce que am nañu moyens yu ñu amul woon Fallou ñu ngi lay ñaanal yal na la yàlla taxawu yal na la yàlla jàppale danañu waxtaan nan la ñuy entretenir matériel bi ak nan lañ koy dencee bu soobee yàlla dinaa ko teg ci loxo yoo xam ne ku mu neex boo toogee ay fan mbaa ay weer nga ñëw xoolaat ba xam ndax garage Nioro li taxoon ñu jox leen ko ña nga ci am déet jafe-jafe garage bi bari na parce que muy pavage bi yaakaar naa ne pavage bi même bu fekkentee ne nekkul ne programme bi garage Nioro da cee bokkoon xam naa ne fu ci gën a yey garage Nioro mbaa fu ko ci gën a doon priorité yaakaar naa ne amul 2 ans ci ginnaaw ñaari taw yoo xamante ne damay filmer envoyé ko maire mu promettre ñu ne dina ko defar incha allah waaye loolu yàlla dogalagu ko même chauffeur yi dañuy toog ne ma nañ arrêté juuti yi bañ a fayati juuti man leen nañ naxante parce que jàpp naa ne naxante mën na régler problème bi loolu nag boo gisee ma profité ci occasion bi pour wax ko ci kanamu préfet wax ko ci kanamu gouverneur wax ne gérer gare routière yombul soxla nañu pavage pour ñu defal ñu ko promettre nañ ñu ne garage bi bu ubbee dañ ñuy jox ay gardien yi ñaari fan lañ fi am gardien ya dem ñun nag ñu ngi def li ñu war a def yëpp képp koo xamante ne ambulant nga ñun nee nañ la fayal képp ku yor table jakartaman chauffeur amuñu problème boobu bagage bu fi wàcc fay na donc en revanche war nañ ñoo mën a jàppale defaral ñu yooyu ñu tudd
ca ñaareelu set setal national boobule sax nañuy daal di desandi ndax nag bërëbu jàngeekaay yi du ñu leen fàtte gannaaw ndax solo la it tamit nag ndongo yi mën a nekk ci bërëb bu set bu ñuy mën di jàngee tax nag ba ki nga xam ne moo di Baye Mbaye Niass nag doon responsable politique Pastef ci diwaan bu Kaolack ànd ak ñi nga xamante ne bii ñooy faral di setal mbeddi ci nag setal ak jëmbati garab ci fi nga xam ne moo di ci école Médina kaddu Baye Mbaye Niass ci micro Alim Badara Diop. tey dañuy ñëw fii ci ñaareelu bis bi nga xam ne son excellence président Bassirou Diomaye Faye oote na ko mboolem kuy sénégalais mboolem kuy patriote te yaakaar naa ne patriote mooy ku bëgg sa réew kon képp koo xam ne bëgg nga sa réew rek mën ngaa considérer sa bopp patriote bëgg sa réew nag daf cee bokkul liggéeyal sa réew moo tax ñun tey ñaareelu journée bi ñu mobiliser wu au population bi waaye tamit au waa SONAGED pour ñu ñëw fii ci école bi ñi nettoyé ko waaye lu jiitu loolu ñun am nañu initiative yoo xam ne am nañ ko ci école Kaolack yëpp ak daara yi ndax xale mooy avenir te ku bëgg a defar avenir da ngay préparer xale yi moo tax benn boroom xam-xam dafa doon wax ne al umma madrasatun iza atadha atad sha'ba tayyib al araqi loolu moo tax ñun ñi initier ci biir école yi pour def fa ay pépinière yoo xam ne dañ ci jàngal xale bi fii bañ nañ ko ba def nañ fi sax benn acte boo xam ne dañu ñëw fekk prêti mango xale yi jënd seen mango lekk ko ba pare xoox boobu noonu ñu sànni ñu jël xoox boobu noonu indi ko xolli ko seen kanam jëmbataat ko seen kanam ba mu nekk garab gis nga garab yi fi nekk nii yëpp rawatina tey nag ñu am kontante biñ fi dalalee te directrice des cases de tout petit national muy Seyda Djemile Diallo mu ñëw fi ànd ak coordinateur bu UCG Alhaji Thioune ak délégué régional bi ak mboolem équipe bi UCG ak tamit population bi ñu ñëw organiser journée bii nii ci biir école bi ngir bale école bi waaye tamit symboliser xale yooyu garab yooyu noonu ñu defar ñu jëmbat ko tamit ci biir école bi benn bi sax directrice bi lañ ko tuddee benn bi ko coordinateur bu UCG loolu yëpp nag ay symbole la yoo xam ne sensibiliser ñi ñi ndax nettoiement bi ak journée de assainissement bi lépp daf ci bokk setal waaye suuxat ay garab waaye sax bañ a tilim. ci wéyalu kàddu Baye Mbaye Niass nag ñu mën a caa déggee mu ci xamle njëriñ nag bi mbalit am ak itamit nag ni mu amee njëriñ ci lu jëm nag ci wàllum mbay mi waaye mu ngay addu itam nag ci wàllum mbënn mi nga xamante ne bii doon na mbir moo xamante ne dafay faral di sonal diwaan bu Kaolack rawatina itamit nag ci diwaan bu Medina Baye wéyalu kàddoom ci waxukaayu Alim Badara Diop. matière plastique bi mën nañ ko recycler ci yeneen objet yoo xam ne mën nañ kon tey amatul lu ñuy sànni ci jamono yi ci wàllu mbalit moo tax toujours ñun li ñuy gën a wax mooy en tant que gouvernement bi ak SONAGED ngel la barabul liggéeykaay yi nga xam ne ñu ngi ko doon commencé liggéey fii moo xam bi ci Latmingué moo xam bi ci nekk ci 10 kii yi ci Kaolack yëpp neen ko doxal ba nga xam ne sénégalais bi mbalit mi produire këram dañ koy fekk foofu noonu sax jënd ko transformer ko recycler ko mu mën a dellu siwaat ci askan bi ndax économie circulaire la ñuy wax te loolu lu factuel la lu mën a nekk la te buñ doon wax tey liñ mën a def ci mbalit ci engrais buñ ci mën a def ci énergie biñ ci mën a def ak yeneen ak ci ay objet ak ay yeneen xeetu jëfandikoo kon kenn dootul sànni mbalit te nag tilimal dañuy wax ne nit ñi bu ñu tilimal waaye tilimal mënta ñàkk ci doomu aadama exemple tey boo demoon ci bitig bi jënd fa dara ci lu mu la koy defal ci mbuus wala ci këyit wala ci pot ñooñu loolu boo paree yow li ngay jëfandikoo moom nga soxla mais leneen li noo koy def teg bu yàggee mu nekk mbalit kon lan mooy njëriñ li mooy ñu recycler ko mu delluwaat feneen pour mën a jëriñ askan ñun foofu la ñuy oo suñu gouvernement yi te am nañu yaakaar ne loolu dinañ ci lu baax a baax mbalit mi mën a nekk koom ñeel ak ndax fi mu nekk nii population Kaolack ñëpp a ngi tiit ñëpp a ngi sënkee ndax lan ndax inondation ni mi mel surtout fii ci zone bii ci Medina Baye gi ma njëkkee dafay inondé Medina Baye gi ñu nekk tey dafay inondé ndax Medina Baye boo ko waxee mooy Fass Cheikh Tidiane te quartier bi gën a inondé ci Kaolack ñii dañuy tudd yeneen quartier mais quartier bi gën a inondé ci Kaolack mooy Medina Baye ndax Fass Cheikh Tidiane du quartier ci Medina Baye la bokk dégg nga dëkk bu mag la nag kon Fass Cheikh Tidiane buy nawet di waaje ñëw ñoom ñëpp ci ay jafe-jafe la ñu nekk te loolu nag am nañu yaakaar ne ak nouvelle autorité yi nekk fi dinañ ci def jumtukaay ba nga xam ne jafe-jafe du am rawatina nag ñi jëm ci gàmmu te gàmmu fi mu nekk nii dafay tombeek nawet ku ne gis na ne nu muy mel gan yi duñu am sax fu ñu mën a dugal dalal seen gan ñi fi dëkk sax duñu am fu ñu mën a toog rawatina na ñi nga xam dañ leen di fekk waaye gis nañ nag fan yi ministre bu yore wàllu assainissement bi ñëw fi loolu tamit noonu la ñu ooyee directeur bu yore wàllu assainissement moom it mu ñëw Kaolack def visite ñu fexe canalisation waxuma la Medina Baye waaye Kaolack yépp a ko soxla loolu moom ñu ngi ciy def appel solennellement son excellence président de la république ne ko Medina Baye ba léegi amagut assainissement bu war te bu ma waxee Medina Baye mooy tudd naa Kaolack yëpp. yéen a ngi déglu xibaar yi ci Alfayda FM 90.1.
dugg nañ ca ñaareelu xaaju xibaar bi ñu koy teewloo fépp ci diwaan bu Sine Saalum Bawol ba jàpp Waalo fi nga xam ne nag moo di université Sine Saalum Alaaji Ibrahima Niass nag ci diwaan bu Kaolack amaloon ndaje nag ci lu jëm ci wàllum géomatique nag ngir waxtaanee ko tàggatu ci ak itamit nag formation boobule solo bi nga xam ne am na ko rawatina nag si lu jëm ci wàllum intelligence artificielle ci ndaje boobule ñu teewlu ci Alioune Badara Diop. UFR science sociale environnementale bu université yi Sine Saalum Alaaji Ibrahima Niass bu Kaolack ñoo amaloon nag ab ndaje bu am solo duppee ko nag salon de la géomatique mu amoon nag thème boo xamante ne bu mucc ayib la ndaxte nag àdduna ci li nga xam moo di wàllum géomatique ak intelligence artificielle Diegane Diouf moom mooy directeur bu UFR science sociale et environnementale bu université Sine Saalum. di rafetlu rek li nga xamante ne moom mooy salon bi nga xamante ne moom lañ université bi organisé muy salon bu njëkk muy loo xamante ne nag mbébét bu rafet la te mbébét bi aussi ñi ko jiite di waa université Sine Saalum ki ko jiite comité d'organisation bi di docteur Labali Touré bi nga xamante ne mi ngi nekk ci département environnement biodiversité et développement durable muy loo xamante ne nag dafa am ñaari mbir yu ci nekk yu tax ba université am cawarte lool pour bokk ci benn mooy bu ñu waxee lépp lu jëm ci géomatique ak intelligence artificielle daf di am ñaari discipline yoo xamante ne daal yu am solo la ndax docteur Labali Touré doon enseignant chercheur ci université El Hadji Ibrahima Niass fii ci Kaolack Ndangaan dellusiwaat na nag ci xam-xam bu mucc ay bi nga xamante ni ñu ngi koy jàngale ci université bi di mel. waaw xam nga USSEN dafa nekk université bu mujjee juddu Sénégal mais bokk aussi ñu gën a comprendre enjeu de demain moo tax filière USSEN yi filière porteur lañ filière yu am solo lañ étudiants yi formation fii dafa pratique et géomatique dafa bokk depuis le départ ci formation USSEN yi moo tax ñu am benn licence ak benn master en géomatique depuis janvier lañ master commencé te master ba ñu ngi koy am ak le soutien de l'ambassade de France ak aussi projet Sen Spatial si ñu nga xam ne jàpp nañu bu baax suñu projet ñu mën a jëmbal tey master géomatique tey USSEN moo am une licence et un master en géomatique bu dee aussi beaucoup d'intelligence artificielle. bari na ci étudiants yoo xamante ni jamono toll nag tàggat nañu leen bu baax a baax ci farna bi ni mel ñu jàpp nag loolee dana doon ab njëriñ boo xamante ni askan bi yëpp danañ ci mën a jëfandikoo. te li nga xamante ne moom mooy salon bi ñu organisé daf di loo xamante ne salon bu am solo la ndax dafay mën a tax université bi aussi jokkoo ak mbokk yi population bi dafay mën a tax aussi université bi wane li nga xamante ne moom lay def ci dëkk bi mën a tax aussi xale yi nga xamante ne moom la ñuy former ñu mën a am ay exemples yoo xamante ne mën nañ ci topp ba ñoom ñu créer seen emploi parce que université bi aussi dafa taxaw ci li ñuy wax auto emploi te loolu dafa am solo moo tax. salon bi ni mel nag ñu amaloon ko luy tolloog ñetti fan ca UFR science sociale et environnementale bu université yi El Hadji Ibrahima Niass nekk ca Xelkom Birane mu dajale woon nag yéen ci kilifa yoo xamante ñu ŋànk wàllum administration bi ak ñeneen ñi nga xamante ni am nañ ay ndomb tànk yu am solo ci wàllum njàng ak njàngale rawatina ci université yi USSEN bu Kaolack Ndangaan. docteur Labali Touré nag moom enseignant chercheur la nag foofule ca daara joojule mu ngay àdduwaat nag ci solo ndaje bi nag ak itamit nag solo gi nga xam ne am na ko ci ndongoy rawatina itamit nag formation géomatique boobule kàddoom Alioune Badara Diop moo ñu ko taataanal. lii bu njëkk la dañuy ñaan yàlla chaque année ñu def ko et chaque année muy gën a am doole gën a ubbeeku si Afrique bi yëpp lii première édition la mais déwén incha allah on va donner rendez-vous pour beneen salon bu gën a ëpp bi maintenant dinañ ko ubbi à toute l'Afrique parce que lii day tax xale yi jàng xam fan la ñu war a liggéey ëllëg ak ban fan la ñu war a liggéey ak ni ñu war a liggéeyee loolu insertion jeune lu am solo la suñu formation parce que ñu ñuy jàngale lu ñuy ñaan mooy suñu ndongo daara yi am liggéey te loolu si lii lay jaar mais application yi fan boo jël aujourd'hui géomatique ak IA am na fa application mais lu ëpp solo mooy d'abord tàggat am ay experts qualifiés loolu mooy objectif première université c'est-à-dire jox à l'état du Sénégal des compétences yi nga xam ne tey ñoo mën a jël en charge demande bi pour def ko ay solution te loolu mooy ñu ngi siy liggéey bu baax a baax te xale ñu fiy formé bu ñu génnee dañ si am xam-xam am solo côté boobu noonu te USSEN mooy am université bu njëkk bu def licence ak master en géomatique. xabaar yi bitim réew. xibaaru biti réew yi Alioune Badara Diop maa ngi lay dalal. maa ngi lay ziar bu baax a baax soxna Mariama xibaari bitim réew des koy door rek kuréel gii di CEDEAO ginnaaw bi nga xamante jot nañu woote woon ab ndaje bu am solo moo di sommet bi nga xamante moo ñeel lii di chef d'État yi nga xam ne ñuy bokk ci kuréel gii di CEDEAO ci noonu nag jot nañ jël yenn ci ay ndogal yoo xamante ni jëm na ci farne bi ni mel moo ñeel nag li nga xamante moo di ressortissant dëkk yi nga xamante ni mu ci mel ni réew bu Mali réew bu Burkina Faso ak réew bu Niger ginnaaw bi nga xamante ni jot nañu génn ci
ci kuréel gi ni mel wax tamit toll nag obligation bi nga xam ne jox nañ leen ko moo di bépp ressortissant boo xamante ni dana dem ci dëkk yi nga xamante ñoo bokk ci kuréel gi di CEDEAO nag des na am visa sinon rek dootuñ mënati accéder ci dëkk yi nga xamante ñoo bokk ci kuréel gi CEDEAO. xabaar yi bitim réew. wax ci beneen mbir juróom-ñeenti weer nag ginnaaw bi nga xamante ni nag lii di fitna ji am ci diggante réew bu Gaza ak réew bu Israël door na ginnaaw ci loolu jot nañ amal nag ay toog waxtaan yoo xamante ni ñeel diggante boobu la nga mën a indiwaat jàmm ci diggante réew bu Palestine ak réew bu Israël ginnaaw bi nga xamante ni jot nañ nemmeeku nag yéen ci otage yoo xamante ni réew bu Palestine jot nañ ko téye ci ndaw yoo xamante ni ñu ngi nekk foofu ci réew bu Israël wante nag waxtu bi ñu toll nag mënees na jàpp nag wàllu médiation mu ngi ci bëgg a am ngir kat ñu mën a dakkal li nga xamante ni moo di fitna jilee ginnaaw nag jot nañ nemmeeku nag ay doomu aadama yu bëri yoo xamante ni jot nañ ñàkk seen bakkan ñeel ñaari réew yooyu la di réew bu Palestine ak réew bu Israël. xabaar yi bitim réew. ñu jeexale xibaari bitim réew ci réew bu France ginnaaw bi nga xamante ni doon amal lii di élection législative yi ci deuxième tour bi nag ñu jot a nemmeeku nag taux bi nga xamante ni moo di taux de participation ba am solo li toll nag 26,63% ci ñoo xamante ni nag jot nañu voté ginnaaw ci leen mel jot nañu gis benn record boo xamante ni baartam na ko ginnaaw ci atum ba 1981 ñu jot a nemmeeku taux de participation bu toll ci 28,3% ginnaaw bi nga xamante ni nag kuréel gii di rassemblement national di RN jotoon na jiitu nag ci wërngal bu njëkk bi lee nag ci ñaareelu wërngal bi lee nag mu ngi am ci lu tolloog 33,34% loolee nag may ko lu tolloog fanweer ak juróom-ñeenti député yoo xamante ni fas nañ ko teewal nag foofu ca pencum ndaw réew bu réew France. xabaar yi bitim réew. sant la gërëm la bu baax a baax soxna Mariama yàlla mi borom jàmm tukku mu jàmmal nga am jàmm yàlla ñu may jàmm jaa ngeen jëf. xabaaru tàggat yaram. xibaaru tàggat yaram yi Serigne Moussa Kane maa ngi lay nuyu. Mariama Ba maa ngi lay fay te nuyu mbokk auditeurs yi ñaanal leen jàmm di ko sàkku ci ñoom xibaaru tàggat yaram yi dañu ko doore ak basketball ci jigéen ñi final four bi nag AS Ville de Dakar jël na ñaareelu li nga xam te ne moom mooy namam bu mu teg la ci kanamu Dibalok ginnaaw bi mu ko daanee 67-46 daal di dem ca final ñu waxtaanee handball ak huitième de finale coupe du Sénégal ci jigéen ñi yëmbal dafa ñàkk ci kanamu Duc 21-31 US Rail daal di ñàkk ci kanamu Disso 15-29 ci góor ñi nag Sacré-Cœur Olympique bu Diourbel moo ko bett daan ko 32-31 ASC Le Jaraaf Duc moo ko daan 40-25 ñaareelu bëccëg bi nag ci jigéen ñi El Hadj Badiane dafa daan Renaissance bu Tivaouane 42-4 Kaffrine nag dafa ñàkk ci kanamu Saltigué 14-24 ci góor ñi nag Stade Mbour ak Dagana dañu ko reporté Kaffrine ak Saltigué jogante bi mujjul àgg li ko waral moom mooy taw bu bari bi nga xamante ni wàcc na fa démb ca bitim réew la fa gën a fës moom mooy ki nga xamante ni moom mooy Toni Kroos daal dinay arrêté li nga xamante ni moom mooy carrière internationale bi mu ko jeexalee ak Real Madrid jeexal ne ko ak Allemagne ginnaaw bi ñu leen daane ci Euro 2024 bi ñu doon amal foofu seen dëkk Adidas nag daal di wax ne ni crampon yi nga xamante ni moom mooy Adidas 11 Pro yi nga xamante ni des na ko tuddee fu mu toll nii nag TK Pro moom mooy Toni Kroos Pro ci li nga xamante ni moom mooy rendre ko hommage waa Adidas ñoo def li ni mel. Mercato sunu gaynde yi nga xamante ni moom mooy FC Barcelone nag fu mu toll nii mi ngi yot ki nga xamante ni moom mooy milieu de terrain international sénégalais bi di Lamine Camara bi nga xamante ni ñoom seen ëllëg seen club bi di Metz dafa wàcc ci deuxième division ñi nag waa FC Barcelone jamono ji nag Lamine Camara lañ teg ay gët ki nga xamante ni moom mooy Keita Baldé Diaw nag moom lu àggale li nga xamante ni moom mooy carrière foofu ci Spartak Moscou attaquant sénégalais bi nag daal dinay résilier contrat bi ko doxaloon ak digganteem ak club russe bi bëree dóor sax la ñu koy jeexee Mariama Ba ak diggante Tapha Tine ak Balla Gaye 2 seen janoo bi nag tàngoon na te métti loolu ndax ay kàddu juboon na fa ci diggante ñaari mbër yi lii la ñuy wax. boo mënoo dem mënuma dem ñu boole ñu looloo fi nekk. dat ki la. Je le respecte beaucoup, laisse-moi terminer. non fii Sénégal la booy wax bala ngaa daaneel xam nañu fi nga jëm. ba ngay wax sànq loolu la quoi. ba ngay wax damaa noppi ba nga pare. pardon allez-y benn yoon. kay dëgg. waaw ñii yow wér nga xam nga lii laay wax. sa xel yow yaa wérul ngay wax fii lan. ñii nan laa mën a bëri ñëpp. pourquoi pas.
wax ma pourquoi pas ay nit lañ ay champion lañ. non weddiwuñu ma seen champion. bu ma jaxase ñi ay champion. non yow xamoo li da ngay wax te li ngay wax xamoo ci dara. gis nga période bu nekk ñii li ñu tollool. moom la ñu bëri man li ma tolloo moom laay bëri. li ngay wax balaa ngay wax da ngay xam li ngay wax. yow xamoo lay wax. carrément yow yaa xamul li ngay wax quoi. néew fi yow sa xel bi néew kon xool affaire ñàkk joomee mu fi de. lii mooy lan yow sànq yaa ngi wax nga naa may continuer waxul li may wax. lii laay wax ci sa manque respect bi quoi. kenn amoo respect ci kenn. c'est comme ça toujours quoi. nga naa may yow amoo respect ci kenn. amoo respect ci benn doomu aadama yow amoo respect ci parce que damay jëflante ak yow du ma am ci yow respect. boo jëflante ak duma la yow man ngay duma. barki Serigne Touba Mbacke doo duma. barki Mame Cheikh Rafa doo duma. duñ laalante ñi ay champion lañ. mu nekkoon face to face diggante Balla Gaye 2 ak Tapha Tine. ma goog Mariama Ba li ma gënoon a fës ci xibaaru tàggat yaram yi jàngeen jëf. li ci yéene kaay yi. L'Obs, Le Soleil, Sud Quotidien, Walf. li ci yéene kaay yi ñu ànd ci ak Seydina Omar Cissé. lan bikum Kaolack ndangaan fa doon waaja suux niki démb ndax ndox mu bari xasamaan si yàlla ji fa doon satatati taw bu bari te yàgg ba tax quartier yu bari Kaolack ña nga ca mbënd mu métti mbedd ya kër ya néeg ya fa ñoo fees dell ak ndox école ya ak poste de santé ya hay jàkka ba tax askanu Kaolack fa ñoo yuuxu wàllu ndax inondation mbënd mu métti ci la ñu nekk jamono ji ba tax yéene kaayu tey ñu bëri fa ñoo xëy di ñu nettali taw bu njëkk ba am Kaolack rek askan wa nekk ci yuuxu ak mbënd ak coono bu jéggi dayoo bés bi yéene kaay moo ñu ko xamal turbine yéene kaay na ko quartier ya gën a sonn ndox ma bari fa mooy Ngaan Coofak Medina Mbabba ñu yéet tét no ndox ma fa jéggi dayoo askan wa xamuñ fuñ toggee fuñ fanaan fañ koo jëlale ca mbedd ma ak tëraane ji ca loolu lañ nekk bés bi yéene kaay na ko du quartier yooyu rek de Kaolack presque quartier yëpp ña nga ca mbënd ma fa fees dell laa wax moo tax jëwriñ ji ñu dénk wàllu assainissement Cheikh Tidiane Dièye bi mu yëgee xibaar bi am Kaolack fa dagg ay itteem ak programme am dem Kaolack mastawu ji askan wa nekk ca seen wet ngir tamit andi saafara daar ca mbënd mañ nekk Vox Populi mel ni ku naan ko ginnaaw bu askanu Kaolack rafetloo jëf ju rafet jooju nga xam ne ministre Cheikh Tidiane Dièye def na ko te mooy génn dem mastaw askan wa terewul ministre bi fa leen a wax dëgg bokk na ca nee na leen man musuma leen a wax ne du ngeen nekk ci mbënd ndax ñaari weer ñetti weer munuñ cee régler ay mbënd pexem daar nag danañ ko jël ngir saafara génne leen ci ndox mi moo xam moto pompe la wàq yoonu ndox meeg yeneen yi ni mel bés bi yéen a kaay ne du Kaolack ndangaan rek de Touba tamit askan waa ngi ca mbënd ma ndox mu bëree fa wàcc donte sax liggéeyu assainissement ba tàmbaliwaat nañ ko terewul ña nga ca mbënd ma turbine yéen a kaay na ko yow it faa lay xamal na la du Touba rek de Dakar yéete quartier yu bari mbedd yu bari fa fees dell ak ndox ba tax mbënd moomu nag Jomaay ak Sonko fa ñoo jàkkaarloo ak moom de waaye diwaanu Tëngéej Kër Massar Tivaouane Pël Malika fa la mbënd ma ëppee Vox Populi na ko ba tey mbënd ma ca Ndakaaru tax na BRT ba fi mu toll ni fa taxaw Dakar dem dikk dawatuñ fa ñoo taxaw ci gàttal daal mbënd mi am Sénégal fi mu gën a méttee mooy diwaanu Saalum ca Kaolack ndangaan Ndakaaru Njaay ak Touba 24 heures yéen a kaay na leen bu leen fàtte diwaanu Ndar moom it mbënd maa nga fa askan wa fa ñoo sonn ñoom it léegi ko yéen a kaay ne problème mu mbënd mi kay fi mu toll ni fa tàmbali li ci jaaxal nit ñi nag mooy taw bu njëkk rek mbënd mi tàmbali kon buñ demee ba ay wax set nga xam ne xiinu taw fan la askan wi jëm fa nar a gën a métti leer laneen lu leer ba yegg ca naan ñi ja mooy ne ñaareelu bés bi ñu jagleel setal suñu réew sénégalais yi fa ñoo génn ak mbooloo wuy ji wooteeb njiit réew mi Bassirou Diomaye Faye Le Soleil yéen a kaay moo ñu ko xamal diiwaan yëpp ñëpp a génn setal seen dëkk ya diiwaanu Ndar moom fa la njiitu jëwriñ yi demoon Ousmane Sonko waaye Mansour Faye ci l'Observateur fa ñaawlu doxalinu Ousmane Sonko njiitu jëwriñ yi nee na xuppaate yooyu muy def man faalewu ma ko tat yëngalu ma sax laa wax ci gàttal nee na téeméeri fan yi ñu def ci bopp réew mi Diomaye ak Sonko musiba naaru laay la ci réew mi dara lañ fi defut soxna Mimi Touré mel ni ko daan ko waaye yow li nga def nag ci xaalisu corona bi mi ngi ne weng kaay nga leeral ko yow Mansour Faye moom la ñuy wax xaalisu corona bi fañ koo sàcc di te ñu ngi la cay tudd fa nga ko war a leeral di yow Mansour Faye na ko voilà léegi yow Mimi Touré faa la porte plainte faa la yóbbu ci yoon ndax tuuma yi nga ma tuumal ci xaalisu corona bi fa ngaa yàq sama der dara du ci dëgg info yéen a kaay moo ñu ko xamal ne ñoom ñaar kat seen xeex baa ngay continuer ginnaaw politique fi mu toll ne ña nga ca pelante direct news yéen a kaay ne Ousmane Sonko tamit bi mu demee diwaanu Ndar fa doon wax ci xaalisu juróom-benn fukki milliards yi nga xam ne fañ ko jagloon wala assainissement waaye fa mel ne daal nam waxee moom xibaar yañ ko jox daal fa mel ni baaxut daal yor yéen a kaay mel ni ku naan ko ah yow tamit njiiti jëw ni Ousmane Sonko li mu wax kay fa leer te am na ci sañ-sañ fa wax ne juróom-benn fukki milliards yi nga xam ne état bi fu ko génnee dépensé nañ ko dugal ko ci mbiru assainissement fukki diiwaan ci Sénégal xaalis boobu faa bëgg ñu wax ñu fan lañ ko dugal na yëf yi leer ndax diiwaan yooyu yëpp tey mbënd maa nga fa assainissement ba doxut te ñu ne dugal nañ fa 60 milliards faa bëgg ñu amal rapport gëstu ko critique yéen a kaay ne xaalisu assainissement bu de su fekkee fañ ko sàcc daña ko sàcc jàqal naa leen ndax Sonko fa ko nar a
lañ bët ba yëpp leer source a yéene kaay na ko yemut fa de Ousmane Sonko fa wax tamit ne accord de pêche yi maanaam tubaab yi nga xam ne fa ñu ñëw suñu géej gi di napp suñu jën yi xuuf paa yóbbu yëpp ak accord yi am ci wàllu pétrole be gaz bi fañ koo signé boo xam ne baaxul ci sénégalais 90% tubaab yee ko moom ba tax nee na loolu yëpp nag fañ koy waxtaaneewaat signé waat ko ndax ña ko signé intérêt tubaab yi lañ xooluñ intérêt sénégalais yi te mooy Macky ak ñi mu àndaloon ba tax vox populi ne Ousmane Sonko tamit fa tontu ñi nga xam ne fa ñuy wax naan moom wàllu populisme lay def maanaam gis leen maag xumbal ak yu demee noonu daal fa leen a wax na leen ñun nekkuñ premier ministre boo xam ne bu la askan wi falee dootuñ la gisati fa ngay toog ci bureau yi déedéet ñun fa ñuy dem ci askan wi jege leen déglu seeni jafe-jafe problème bu ñu dégg dem fa ngir andi ca saafara ndax askan wi moo ñu fal bu fekkee loolu mooy populisme nag kon ñun ay populiste lañ professeur Ahmed Ndiaye constitutionnaliste la xam-xam màcc ci wàllu yoon ci wàllu fajiri fa wax ne man daal li ma gis mooy premier ministre Ousmane Sonko fa war a ray faat dindi président Ousmane Sonko maanaam ñaari mbubb yooyu daal benn bi fa ko war a summi sol mbubb premier ministre Mansour Faye na ko c'est bon nga wax de parce que ñun Sénégal fa ñoo nekk ci dansé ndax xamuñ kan mooy président bu Sénégal ma ngi ko waxee ca l'observateur source a moom fa handi ak nattale diggante njiitu jëwriñ bu bees bi Ousmane Sonko ak njiitu jëwriñ yi fi nekkul xana lan moo leen wuutale li wuutale nguurug Sénégal ak njiitu taskatu xibaar yi moo waral fa ñoo bindi leetar ñoom njiitu këru taskatu xibaar yi président Diomaye Faye ngir wax ko seeni jafe-jafe ak seen bor bi nga xam ne mënuñ koo fay 14 points la de ca leetar ba regard yéene kaay na njiitu taskatu xibaar yi daal fa ñu daw ci ab audience bëgg président recevoir leen si du quotidien ci jamono jooju nag ñuy bindi leetar bi fekk na président Diomaye Faye moom ma nga woon Nigéria Abuja ca ndaje mu mag bañ doon amal ñoom mbootaay réewu Afrique yi nekk ci CEDEAO yi yéene kaay bi ne président Diomaye Faye nag moom la waa CEDEAO yi dénk ngir mu dox tànki jàmm fexee andiwaat Mali Burkina ak Niger bi nga xam ne fa ñoo génn CEDEAO ngir ñu del siwaat fa ndax président Diomaye fa wax ne waruñoo seetaan Mali ak Niger ak Burkina di génn CEDEAO loolu baaxut ci Afrique fa ñoo war a ànd nekk benn buñ nangu tubaab bi féewale ñu ne ko waa léegi demal dox tànk jàmm ya nañ di kat le quotidien yéen a kaay na ko hee c'est bon nga noppalu président Diomaye Mali Niger ak Burkina ñoom def nañ ab fédération kuréel ca seen biir ñoom réewu Sahel yi jeex na c'est fini wan nañ ginnaaw CEDEAO ndax ñoom fa ñoo jàpp na CEDEAO tubaab yi la fi nekkal nekkalut fi Afrique enquête yéen a kaay na leen voilà tubaab yooyu nag ñi ci gën a sonal Afrique mooy France fañ doon amal nag ñoom wote député yi waaye Macron ak ñam àndal fañ leen a mbuqi de ba ñu bëgg a dee ba tax Mélenchon nee na Macron fa war a nangu mbuqi defet bi ñu ko mbuqi te xam ne France fay soppeeku réew mi yéen a kaay moom fa dikkaat ak ñun ci fukkal ak juróom-ñeenteelu édition corridor MEDES fa waneeti boppam keneen ku wane boppam ci diine ji te yàgg na ko wane mooy imam Cheikh Tidiane Ali Cissé imam bu Medina Baye ngan gu maggam daan xamal ca diwaanu Kaffrine moom la xamal fan yi le républicain yéen a kaay ne ba mu yeggee nag fa félicité Cheikh Baye Ewal Wilane doomu Cheikh Abdou Barham bi nga xam ne moo doon yàgg amal ngan gi ni mel mbooloo mu bëri teeru imam mu yëkkati fa kàddu am solo loolu baax na li baaxut kay mooy tali bi ñetti doomu aadama fañ cee faatuwaat ci accident yoo xam ne fa xam diggante diwaanu Ndar ak Ndakaaru tribune yéen a kaay moo ñu ko xamal ak nawet bi yàlla ji taw chauffeur si nañ gën a def ndànkati lu ko mooy du baax de ndax dee ak accident fa métti mooy deegu xaaraam mbokk yi li ñoo fi rusé woon ci ay xibaar Alfayda FM juróom-ñeent fukk yu taftal la benn xibaar yi ma feggoo woon ci ak code sec keneme ci machine bi ñoo ngi leen di jaajëfal yéen ñi doon teewlu xibaar yi kàddu gi doon bàyyi ko si studio Aline Momar Lo ci mobile Cheikh Imam Assane Cissé fii ci dëkk bu sell bi di Medina Baye ñu ñaan rek yàlla muy borom jàmm ku mu may jàmm nga am jàmm yàlla may jàmm fu ñu toog di dégg jàmm di gis jàmm mbokki cant ak ngërëm ñeel na leen woy leen di ànd ak programme yu am solo yu Alfayda FM jërë ngeen jëf. xibaar yi ak Mariama Ba.